subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu dellu rek di ñaanal waa Ndiassane TV yal na ko yàlla def télé bu mag wala sax yal na ko yàlla def organe de presse bu mag xamante ni dina làmbu télé ak rajo ak lu jëm ci wàllu internet ak lu mu mën a doon di rafetlu it seen taxawaay ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def di jàppit ci li nga xamante ni mooy développement dëkk bi développement gox bi waaye it développement réew mi ñu fas yéene yëkkati ay kàddu rek jëme ko ci ñi nga xamante ni ñooy sunu mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu séqal réew mi ndax réew dafay am lu koy composé muy ay ndaw ak i mag ay góor ak i jigéen su ko defee muy askan woo moom mooy peuple boobu nag mooy li am solo mais du aw tur rek turu dëkk bi na tudd Sénégal na tudd Mali na tudd France tur ba amul solo mais li am solo mooy ña ko dëkkee ñooñu ko dëkkee nag dafa am nu ñu war a mel amit lu ñuy xaar ci ñoom rawante nag ndaw ñi ndax ndaw ñi ñoom ñooy avenir u ëllëg lépp loo xamante ni jóg na ba yegg fa mu yegg rek dafa fekk ni ay ndaw dañ cee jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëriwaan na lu mu daan wax ni xaalafu nii wa xalafa nii wildaan mission bi kat bi ko yàlla tegee ci sama loxo ma fas yéene woote ngir yàlla woote tawxiid ngir ñu kennal yàlla képp ku fi nekkoon di mag di kilifa danga ma boddi won ma gannaaw waaye nag ndaw ñi takk ba dëgër jàppale ma ndaw ñooñu nag moo ko jàppale mu nekk ceeg ñoom ñaar fukki at ak ñett ba yàlla subhanahu wa taala ni ko alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakumul islaam diinan bis ni ki tey mbir mi mat na sëkk kon la tax mu mat loxoy ndaw ñaa nga ca ndaw ñooñu nag duñ fi dañ ba bis pénc kon galawaay ñun ñi nga xamante ni tey ñooy ay ndaw ci réew mii ñu ne muy Sénégal amuñu dëkk bu dul Sénégal nañu xam sunu bopp waaye it nañu fonk sunu bopp te bañ a wanteer sunu bopp te xam ni it ñun ñooy aveniru réew mi ëllëg bu ñu delloo ci alxuraan yàllaa ngi tagg ay ndaw ñu leen di tuddee asxaabul kahfi ñu doonoon ay ndaw yu am pas-pas doonoon ay ndaw yu am fulla waaye it doonoon ay ndaw yu xam seen bopp ndax nit dafa war a xam boppam xam moroomam waaye it xam boroomam ñetti xam yooyu su dajee ci nit ki mën naa bañ a sànku waaye ñetti xam yooyu nga xamante nit ki daf ko war a xam bu ko réeree nag cànkute mën na ko dikkal kon nañ leen xoolaat sunu bopp te bañ a yàq li nga xamante ni ñun ñoo ko moom nañu góorgóorlu ni nga xamante ni tey ci sunuy loxo la nekk ëllëg it mu war a nekk ci sunuy loxo nañu góorgóorluwaay ba ëllëg suñ ko taawu ko ak ay loxo yoo xamante ni loxo yu set bi ci lay doon loxo yu sell lay doon ndax dañ ne am réew dafa mel ni askanu réew mu ne dañu toog ci ay doj ay xeer masalan xeer yooyu nag boroom xam-xam yi dañ ni la ca gën mooy ñu dajale ko tabaxe ko am fu ñu dugg am fu ñu seeloo ab taw waaye it am fu ñu kerloo ba naaj bu leen mën a lor waaye it am fu ñu fanaan ndax képp koo xamante ni da nga dëkk Njaasaan wala nga miin Njaasaan wala nga xam Njaasaan suñ la nee ay xeer dañ koy tabaxee di nga ni axakeñ ndax yàlla mayoon nañu ay kilifa yoo xamante ni yu ko mate la Cheikh Bou Kounta ak njabootam
xeer yooyu lañ daan jël di ko dajale defal ñu ci sunu tabax yu yéeme yi nga xamante ni tey moom la ñu dëkkee waaye xeer yooyu suñu ëlbatikoo nag di ko xaañante di ko sànnante su boobaa it ay gaañu gaañu rek la ñuy indil waaye it ay der yu yàqu rek la ñuy indil kon ngalawaay xeer yi bu ñu ko sànnante waaye nañ ko dajale tabaxe ko mu mën ñoo jëriñ ñu tabaxe ko suñu Sénégal ndax Sénégal mën a doon réew moo xamante ni mu nekk woon réew royuwaay démb ak tey ëllëg it nit ñi continuer mu doon réew moo xamante ni kuy jël exemple ci nga koy jëlee loolu nag ndaw ñee ko mën nañu góorgóorlu ba lépp loo xamante ni dafa suufe ñu teg ko ci suuf ndaw nag ngir mu mën a teg lu suufe ci suuf defaru faw mu jël boppam jox yàlla su melee ni man xamul yàlla wala fan la koy jaar na xool ku ko mate muy royuwaay mu jël boppam jébbal kooku yóbbu ko ci yàlla subhanahu wa taala mag ñi day démb amoon nañu ay royuwaay moo tax nit ñi daan takku aw yoonu Njaasaan wala ñuy takku aw yoon beneen dëkk ci dëkk yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkku Sénégal amoon ay kilifa loolu nag suñu demee ba bàyyi ko day doon lu doy waar kon nañu tënku ci kilifteef nañu xam ñi ñuy roy waaye it nañu war a xam ñi ñu topp ñan la ndaw wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund tey yàlla subhanahu wa taala nee na am na ay mag ñu fi nekkoon ku mel ni Cheikh Bou Kounta ku mel ni nawlem yi mu bokkaloon réew mi nekk ak ñoom ci réew mi di dund ak ñoom moo xam Tiwaawan la wala Touba wala Ñaseen wala beneen dëkk ñu nekk ay mag ñu baax ak ñañu àndaloon ci seen xadra yooyu tey nekkatuñ fi nañu moytu nag la yàlla wax ci alquran dal ñu ndax yàlla nee na fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba yaxuduuna arada hada al adna yàlla nee na am na mag ñu baax ñu fi nekkoon daan digle lu baax daan def lu baax daan yare daan jàng alquran teg seen tànk ci siraatal mustaqim tey nag nekkatuñ fa ak njaboot uutu leen ci seen ginnaaw njaboot googu nag matewuñu ko fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba ñoom ñoo donn njàngale mag ñi waaye nag yaxuduuna arada hadal adna poñu xitu àdduna mu ndaw mii nga xamante ni amul solo fëkk nañ leen loo leen ca jox ñu jël ñoom ñooy dox di wëri ku leen ger soo leen geree ñu nangu soo leen wooyee ci ay caaxaan ñu nangu ngir rek luñ ci mën a amee suñu paree lu ñuy wax wa yaquluuna sa yuxfaru lanaa dinañ ñu jéggal ndax sëtu cheikh bu laa wala sëtu diw laa waaye yàlla nee na li ci gën a yéeme mooy su doon dañ koy def mu jéggal leen baax na waaye nag wa in yaatihim aradun misluhu yaxuzuhu yàlla nee na la ñu defoon bay jéggalu suñ ca tolluwaatee it defaat ko moo xam li ñu war a jël yàlla nee na nag waa nekkul ni man ndax du ñoom dama leen laajoon ay garantie yu leer ñu jox ma ay garantie yu leer ni du ñu wax lu dul dëgg du ñu wax ci yàlla lu dul dëgg kon suñu demee tey ba jamono toll fii ñooñu uutu woon mag ñi tey kenn ku ci ne yaakaar ne yow yaa doon sa njàngaleem maam yaa doon sa téere maam yaa doon sa daaray maam yaa toog sa toogaayu maam te it bàyyi fële njàngale ma ak jëf ja di def leneen lu bokkut ak loolu te suñ la waxee nga ni yàlla dina ma jéggal ndax sëtu diw laa d'accord jéggalu nga jéggal nañ la waaye nag yàlla nee na wa in yaatihim aradun misluhu yaxuduhu su teewaatee it ñu def nañu defoon alam yuxas alayhim misaaqul kitaabi an laa yaqulu ala allahi illa alxaq wa darasu ma fi yàlla neen na ñoom maa leen laaj garantie ñu jox ma garantie wóor ni lépp lu ñuy wax rek mu jëm ci yàlla dëgg lay doon kon galawaay ñun ñi nga xam ñoo wuutu mag ñooñu tey nekk ci seeni place bu ñu wanteer suñu bopp nañ teg suñu tànk fi ko mag ñi tegoon nañu jëf li mag ñi daan jëf waaye it nañuy wax lu mag ñi daan wax yàlla nee na nag àdduna buñ ko jëndee ëllëg jaru ko wala daarul axiratu xayrun lilladina yattaquun afalaa taaqiluun lan moo tey ñu jëfandikoo suñuy xel ndax yàlla nee na ëllëg moom moo gën tey
ëllëg am na fu muy tàmbalee amul fu muy yem tey am na fu mu tàmbalee am na fu muy yem lu mu yàgg rombul téeméeri at ëllëg nag ay at yu bëree kon jarul ñu koy jëndee tey waaye yàlla nee na am na ñoo xamante ne noonu la ñuy def waaye nag du ñëpp walladina yumassikuuna bil kitaab wa aqaamu salaata yàlla nee na ñi nga xam ne nag moo xam sëti Cheikh Bu Kunta lañ wala sëti ku baax ku mu mën a doon roy ci moom su ma nee sët nag du sët ka mu jur rek ab taalube ca la képp koo xamante ni danga ko yaakaar topp ci ginnaawam ca la su fekkante ni roy nga ci moom wallazina yumassikuuna bil kitaab wa aqaamu salaata ñi nga xamante ni téye nañu njàngale mi muy alquran ak sunna di taxawee julli inna laa nudii'u ajral muslimin yàlla nee na ñooñ duma sànk seen jëf mukk te ku yàlla sànkul sa jëf dana la def na mu def sa maam yàlla nañ ko yàlla def subhanahu wa taala kon ngalawaay ndaw ñi nañu amaat ay repère nañ jëlaat suñuy tànk teg ko fi nga xamante ni fa la ko mag ñi tegoon ba yàlla may leen li mu leen may yàlla mi leen mayoon loolu moom moo fi nekk ba tey na mu ko mënee woon démb noonu la ko mënee tey te it noonu la koy mënee ëllëg yàlla terewul kon bu ñu wanteer suñu bopp bu ñu fooyee suñu bopp li ñu suñuy maam bàyyil Cheikh Bu Kunta bi mu duggee Njaasaan génnul Njaasaan fexe na ba bu mu jaam gi nga xamante ni day gor mën na ko jël sax yeewee ko boppam Cheikh Bu Kunta dogal nañu ko fekkee fexe woon na ba ñu nekk ñu ay nit ñu indépendant ndax nit ki na nga góorgóorlu ba ci wàllu wërsëg nga bañ a dépendre ci kenn bis boo dépendre ci sa bopp rek di nga moom say kàddu waaye di nga moom sa tànk kenn du la mën a yóbbu foo bëggut a dem waaye kenn du la mën a wax loolu loo xamante ni da nga koy wax ba pare di ko réccu Cheikh Bu Kunta nag yàlla defal na fàgguloon nañu loolu utal nañu ay suuf ñaanoon na yàlla subhanahu wa taala ba mu mayoon ko fi mu ndox ay njabootam di bay di dunde waaye itam ay njabootam nekkoon nit ñoo xamante ni ñu moom seen bopp la ñu woon kon ngalawaay nañ delluwaat foofu mënuma daaneel it te it jëluma ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi suñ nee kilifa nag kilifa ki nga xamante ni dafa nekk ci kër gi jiite njaboot gi kilifa la ki nekk ci dëkk bi jiite dëkk bi kilifa la ki nekk ci réew mi jiite réew mi kilifa la ki nekk ci région bi jiite région bi it kilifa la kilifa nag ñaari kilifaa ngi nii kenn ki dañ koy roy ki ci des dañuy moytu ay jëfam Firawna kilifa la woon yàlla may ko doole may ko wërsëg may ko kàddu may ko mbooloo waaye nag mu taxaw ñu mu jiite benn kàddu rek laa leen di wax ñu ni ko mooy ban mu leen maa uriikum illaa maa araa benn gis-gis moo fi am mooy bi ma gis moom la ñëpp yi gis ni ma gisee noonu la ñëpp yi gisee li ma bëgg moom la ñëpp yi bëgg li may def it moom la ñëpp yi def laaj ma keneen xalaat maa uriikum illaa maa araa Firawna fa la mujjee gis-gisam boobu ci alkande la mujj kon bépp kilifa bu naan moo xam da nga jiite kër wala da nga jiite dëkk wala da nga jiite daayira wala da nga jiite réew foo mën a dëkk nga naagu ba am gis-gisu Firawna boobu ba Firawna mu doon rek mujj mu am kilifa boo xam nit dañ ko war a roy ñu neen ci yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam gën ñëpp ëpp ñëpp xam-xam boroomam di wax muy jëfe ñëpp woomatu topp bëggal ko seen bopp waaye bu demee ba war a jël décision lan lay wax ashuru alayhi diisoo leen na ku ne indi xalaatam kenn ku ne jox ko xalaatam mu xool xalaat yi ci gën a méngoo ak dëgg xalaat yépp a méngoo ak dëgg sax waaye yi ci gën a jub mu def ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak saxaaba yi ci ghazwatu Badr avant xare bi tàmbale mu ni leen diisoo leen ak man saxaaba yi xamal ko ni ko yaay kilifa gi yow yaay yonent yow la yàlla tànn yaa ñu gën doo ñun duñu yow kon yow yaay digle ñu def yonent bi leen waaye loolu doyul dama bëgg ngeen jox ma seeni xalaat ñu jox ko ay xalaatam xelam mën a doon jiit noonu lay mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci même xare boobu noonu dem na tànnal boppam place boo xamante ni xëy na place boobu moo dal xelam am saxaaba bu taxaw naan ko Xabbaab ibn Munzir ñu ko yaa rasulallah damay laaj ndax taxawaay bii nga taxaw yàlla moom moo la digal ni la taxawal fii nga xam sañu ñu koo dépassé
wa ilaa sa xelum bopp la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sama xelum bopp la. mu ni ko fii gënul fee moo gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ab oyof bàyyi moom en tant que kilifa fi mu tànnaloon boppam ànd ak ki nga xamante ni taalube la, ndongo la, saxaaba la, yàlla waxul ak moom waaye mu dem fekk su ko ci gis-gisam. kilifa nag noonu lay mel. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd nag saxaaba yi ghazwatu Uhud tànn jox leen ay ndigal ni leen fii laa bëgg ngeen taxaw fi, bu leen ko mooy, bu leen fa wàcc, su ma gañee bu leen fi jóge, suñu gañee bu leen ñu sax dimbali. yàlla dogal ñamu fa tegoon mooy ndigalam. keroog ba ñu mooy ndigalam bakkanu yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam mënoon na ci des, waaye teewul ba mu ñëwee saagawul, dóorul, pineewul kenn. daf leen yëkkati faxasal leen seen suuf ni leen ku bëree yaay daanu, encouragé leen, remonter seen moral. kilifa noonu lay mel. moo tax yàlla subhanahu wa taala ni ko, xool ko ba mu yàgg ni ko fa bima rahmatin min allah linta lahum walaw kunta faddan xalizal qalbi lan faddu min xawlika. ni ko yonent bi bokkoo ci doo ñoom, kenn mënta mel ni yow ci lewet ak yërmande ak it yaatu ba mën a uuf ñëpp. mu ni ko waaye nag walaw kunta faddan, baat boobu nag bépp kilifa war na bàyyi ci baat boobu xel. walaw kunta faddan xalizal qalbi lan faddu min xawlika. yonent bi boo nekkoon koo xam ne ku gaaw a mer nga, boo xam ne loo matt mu dagg, kenn mënu laa bàyyi loo ba nga bàyyi, kon lan faddu min xawlika. ñii toog fii nii wër la duñ la wër, kenn ku ci ne dana dem dafi ji leneen ak loo ba doon yonent. kon ndekete jikko yu baax yooyu moom la njiit war a làmboo moom tamit. moo xam da nga jiite kër gi, moo xam da nga jiite dëkk bi, moo xam da nga jiite daayira bi, moo xam da nga jiite réew mi. njiit day jéggale, day jéllale. njiit dafay jéggale, day jéllale. kon yal nañu yàlla defal suñuy njiit delloo si seen xel, ñu jël njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gis-gisam di ko doxe, waaye it jël gis-gis bi nga xam ni moom la Firawna al-la'in amee woon tege ko nele à côté, te xam ni gis-gis boobu baaxul ci njaboot gi. gis-gis bu baax ci njaboot gi mooy gis-gisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yal nañu ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërë ngeen jëf. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah